téléspectateur yu KS TV gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci seen xibaaru bitim réew ñu faskee ne ko doore ak réewum Niger foofee nag ay song ma fa daal di am ba ñaar fukki doomi aadama ak benn génn ci àdduna ci ñoom nag ñaari policiers yi ci la ñu bokk mu nekk nag ak bus ak camion boo xamante ne nag daal dinañ koy song mbir mi nag mu nga xewee ci région bu Tillabéri jege lool fa nga xamante ne moom mooy Burkina Faso nekkee nag ca sud ouest bu Niger loolee nag day xibaar yoo xamante ne nag suñu nattaangoo yi AFP ñu ko daal di xamle ci bésu alxames bi ca réewum Mali ñi nga xamante ni jamono ji ñoo yor nguur ga di ay militaire jamono ji lu ñuy sàkk mooy France 24 ak RFI daal di jugee nag ca réew ma dakkal fa lépp loo xamante ni dafay ay diffusion mu nekk nag ñaari média français yoo xamante ne nag dañ leen di tuumaal du leen lu dul joxe ay xibaar yoo xamante ni dëgguwul maanaam rek saltel deru li nga xamante ni moom mooy l'armée bu Mali loolee nag li koy firnde di ab reportage boo xamante ne nag defoon nañ ko jox askan bi seen kàddu ñuy woote nag di def ay témoignage ne nag l'armée ba dafa doon nag méttital ñi nga xamante ni ñoom ñooy civil yi maanaam askan bi loolee nag gouvernement bu Mali daal di koy naqarlu bu baax a baax weddi ko ba mu set ba tax na sax ak communiqué la ñu daal di fësal ki nga xamante ne moom mooy colonel Abdoulaye Maïga moom mi nga xamante ne mooy yor kaddu gouvernement bu Mali daal di nay nag bëgg jamono ji France 24 ak RFI daal di jug fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Mali réewum France ay dogal yoo xamante ni jëloon nañ ko fa jamono ji nag daal di nañ ciy dellu siwaat mooy ñi nga xamante ni dañ leen di woowee borom ñaari tur yi ñoom ñooñee nga xamante ne nag jàppoon nañ ne waratuñoo mën a maye deret ca réew ma ba ñu dakkaloon ko jàpp nañ ne nag jamono ji war nañ ko mën a defaat ndaxte bu fekkente ne nag ñoom jàpp nañ ne ay citoyen lañ war nañoo mën a nag maye li nga xamante ne moom mooy deret waaye nag dafa am ay anam yoo xamante ne nag noonu lay tegoo ndaxte nag li ñu jàpp mooy bu fekkente ne nag toog nañ diirub ñeenti weer nag sëyuñu ak seen moroom bu góor bu boobaa mën nañoo maye li nga xamante ne moom mooy deret loolee nag di ay xibaar yoo xamante ne daal nañ koy jot ci bésu tey bi gannaaw nag dogal boobee nga xamante ne ci fàttali atum 1963 jàpp 2016 la ñu nag jëloon bi lee dogal ne nag dootuñu maye deret fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu France mu nekk nag ab dogal boo xamante ne jamono ji njiitu réew ma di Emmanuel Macron daal dina ci dellusiwaat jamono ji ak ca réewum France mën nañu jàpp ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee borom ñaari tur yi mën nañu maye li nga xamante ne nag moom mooy deret ca Canada soxna si nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Julie Ducé moom moomee nag nekk ab canadienne nekk na nag ñeenteelu soxna bi nga xamante ne ràññee nañ ko lool fi ci àdduna bi mu nekk nag koo xamante ne dafa jël li nga xamante ne moom mooy prix d'Angoulême ab prix la boo xamante ne nag ci wàllum dessin animé daan nañ ko si ràññee bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne dañoo xarañ ci boobee domaine lañ koy nay takkale biile raaya mu nekk nag ñeenteelu soxna bi nga xamante ne nag wane na boppam ci biile palmarès Julie Ducé moom moomee nag mu ngi am juróom fukki at ak juróom benn ci atum 2022 bi nag moo nekk ñeenteelu soxna bi nga xamante ne daal dinay remporter biile prix nga xamante ne nag dafa ñeel wàllum bande dessinée ci la ñu fas yéene nag jeexalee yile xibaar foofee nag Union européenne daal dinay nag fësal bu baax li nga xamante ne moom mooy position maanaam taxawaayam ca guerre ba nga xamante ne moo fa daal dee am ki nga xamante ne moom mooy Charles Michel nekk nag président bu conseil européen moom daal dinay dellusiwaat nag ci li nga xamante ne moom mooy position Europe ci li nga xamante ne moom mooy guerre bi am jamono ji fële ci diwaanu Ukraine jàpp na ne nag képp koo xamante ne nag laale nga ci biir guerre ni ay ñaawteef dañu nag war a daan nee na nag jamono ji Russie dafa daal ko war a fay bu baax a baax bakkeen yi nga xamante ne daal dinay rot ci biir guerre jàpp na ne nag lu toll ci juróom-ñaari téeméeri doomi aadama nekk ay russe ñoom ñooñu nag jamono ji yoon war na leen a topp loole nag mu ngi ko xamle te waxtaan boo xamante ne nag sekkoon na ko ak suñu nattaango yu France 24 moom moomee nga xamante ne moom mooy Charles Michel nekk président bu conseil européen moom moomee nag daal dina koy xam mbokk yi loolu fi yësandi woon ci ay xibaar bàyyi ko ci diwaanu biti réew ñu leen di jox dig daje ba léegi incha allah jërë ngeen jëf